xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Khadim Bamba Diop jàkku chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu Bougane Gueye Dany di njiitalu parti politique bi ñu dippee gëm sa bopp génnee daal di xamal sénégalais yi que ne daal dinay jébbal aku plainte daal di koy jëmale ci jëmm Ousmane Sonko di premier ministre ci réewu Sénégal daal di koy jëmale ci jëmm kii di Birame Souleye Diop di ministre des mines et de l'énergie ci réewu Sénégal waaye tamit daal di koy jëmale ci jëmm kii di Talla Gueye di directeur général bu Petrosen ba noppi daal di sàkku ci waa pôle judiciaire et financier ñu daal di tëddee njaaxaanaay jëmale ko ci dossier boobee ndax ne ñooñee dañoo daal di jël alal boo xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ñu daal di koy détourné te ne xaalis bi dafa toll ci 2 milliards 43 millions de francs CFA te ne li ni mel rapport ITE bi moom moo ko daal di fësal ci réewu Sénégal ginnaaw nag bu Bougane Gueye Dany yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Khadim Bamba Diop daal dinay xamal Sénégalais yi que ne kii di Bougane Gueye Dany dafa daal di sosal rapport ITE boobee ndax ne kàddu yum daal di fësal ak lu am ci rapport bi en réalité xaajuñ bay daal di bokk si li ni mel kii di Khadim Bamba Diop ne lu leer ba am moom mooy que ne lu daal di am ci rapport ITE bi ne xaajuñ bay méngoo ne kii di Bougane Gueye Dany dafa wax loo rapport ITE bi loo xam ne waxuñ ko ne ci biir rapport ITE bi amul fenn fuñ daal di mentionné que ne am na akub détournement bu toll ci 2 milliards 43 millions de francs CFA comme nu ko Bougane Gueye daal di waxee ne information boobee Bougane Gueye Dany rek moom moo ko am ginnaaw ba mu liiree rapport bi ba noppi waaye tamit ne ci biir rapport bi amul fenn fuñ daal di wax que ne daa am ay paiements yi nga xam ne état bu Sénégal da ko daal di amal en 2023 daal di koy enregistré en 2024 comme nu ko Bougane Gueye waxee tamit ci biir rapport boobee nee nag rapport bi nga xam ne moom la waa ITE daal di fësal jëmale ko ci ni ñu daal di yoree ci ressource naturelle énergétique bi ne dafa disponible bépp sénégalais mun naa dem daal di koy lire nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba ñu waxee que ne bépp corps de contrôle bu amalee lu mu war a daal di amal ci liggéey jëmale ko ci liggéey bi nga xam ne moom la état bi da daal di amal ci réewu Sénégal daa war a publier rapport boobee ne gouvernement bu bees bi dañoo wax tamit que ne képp ku daal di bokk ci public bi am nga droit ci luñ dippee accès à l'information ne kii di Bougane Gueye Dany avant mu daan génn di daan Sonko ñetti personnalité de l'état yooyee ne mënoon naa daal di bind structure bii di Petrosen daal di bind kookee di Talla Gueye ngir kookee daal di koy jox ay information par rapport ak rapport ITE bi ne li ni mel bu ko amaloon kon kookee di Bougane Gueye Dany du nekk ci réer gum daal di réer ba asarne wu ci ñetti personnalité yooyee ne nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Talla Gueye moom mooy nawle yu kookee di Bougane Gueye Dany te ne moom moo war a daal di porter plainte daal di koy jëmale ci Bougane Gueye Dany pour dénonciation calomnieuse ndax ne kii di Bougane Gueye Dany lépp lu mu daal di wax jëmale ko ci rapport ITE bi ak lu rapport bi daal di fësal dëggantaan ne xaajuñ bay dëppoo kii di Khadim Bamba Diop daal di wéyal ne kii di Bougane Gueye Dany ne du acharnement politique moom moo sabab muy daal di topp lu ñetti personnalité yooyee waaye ne en réalité du lenn lu dul politique ndax ne kii di Bougane Gueye Dany ci réewu Sénégal la nekkoon ginnaaw bu président Macky Sall di daan salfaañee suñuy ressources jëmale ko ci énergie ne kookee di président Macky Sall ci contrat pétrolier yi nga xam ne daal di na koy signé ci réewu Sénégal ne réewu Sénégal 10% rek la ciy daal di bénéficier wu te ne ci 10% yooyee dañ ciy daal di njëkk a génnee investissement yi nga xam ne waa Woodside njëkkoon nañ koo daal di amal ginnaaw bañ daan seet ndax réewu Sénégal am na pétrole waaw wala déet waaye ne ci kaw loolee waa régime président Macky Sall dañoo daal di leb entreprise bi ñu dippee Woodside ci lu tolloog 500 milliards de francs CFA te ne 500 milliards de francs CFA yooyee régime actuel bi moom moo koy daal di fay te ne li ni mel ginnaaw ba ko président Macky Sall ak waa régime am di daan amal Bougane Gueye Dany ci réewu Sénégal la ko fekkoon mu toog na fi faax te kenn mësu ko woon a daal di dégg mu daal di yëy si li ni mel wala mu ciy daal di yàbbi donc ne kookee di Bougane Gueye Dany acharnement politique rek lay daal di amal jëmale ko ci jëmm kookee di Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy njiitalu gouvernement bi actuellement ci réewu Sénégal. kàddu yi ni mel la kii di Khadim Bamba Diop daal di fësal daal di koy tontoo kii di Bougane Gueye Dany ginnaaw ba kookee jëlee ñett plainte daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di koy teg ci ministre des mines et de l'énergie bii di Birame Souleye Diop waaye tamit daal di koy teg ci ndodd kii di Talla Gueye di directeur général bu Petrosen.
xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo